محمد ملتمس باول كل فضل فما تس دل إلى ذويك الأدواء لك سات علومي من علم الخيب من آل آدم الأسماء سمجير قل تجاري كسبير يلا محمد سيد شيخ بفالنا سيد شيخ بفال محمد سيدنا محمد موتاخ ñu xam yonel موتاخ ñu xam Bamba Musa imamul aramayn imam sinul mujabbar Mam Ibra Fall sa jambar jërëjëf Mam Ibra Fall sa jambar Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ku yaakaar Mam Ibra Fall mbar jugal taxaw ca kaw magal kay deg mbar Mam Ibra Fall yaa nu sagal yaa nu teral Mam Ibra Fall li ko waral mooy danga doon baax di ku baax Mam Ibra Fall sama jàmbaar Mam Ibra Fall Sidina Aliou Fall mbar mooy sa baay mooy sa maam Cheikh Borom Mor Fall mooy sa baay yow Cheikh Ibra Fall mooy sa maam daggitu garmi gun tàbbal ci wilaaya ni nga mën a mel Mam Ibra Fall ku sopp borom bareel or ba ca Madina bay faatu tabbi aljannatulaay Sidina Muhammad yaakaari Sidina Lamin sama waaji yaa ma sagal lo fekk xat na lool waay Sidina Muhammad moo la jaral imaamul aramayni imaamu sina kullu jabbaaw joñawaay ku ko bëgg dem aljana ku ko yaakaare sa yàpp yaram araam na sawara yow Seydina Muhammad Seydina Muhammadu Lamin Saada mooy maami Cheikh Saadu Lam kii la ñëpp way taway kenn moom Seydina Muhammad ku bëgg a dem aljana def fa nii nu magal borom bare na or ba ca Madina ana bàyyi faat yi def fa nii nu magal Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin la sukaabe góoni ji Cheikh Ibra Fall bam ñëwee Mbàkke Bawol daf ni waa kër gi Bawol naay soq tey rooti di wal boo lekk liggéey di ko joxe lu ba ma wax mu dal di buur lu ba ma wax mu dal di naaw rëgi rëgi xant saaw naan ko dangay dellu gannaaw jàngi murid dum pexe Mami Cheikh Borom Mboor Fall suugu far jiitu leen Bambaani kii ëpp na leen ndax mayam guri gi war na réew mi fu mu tollu xol bay nox noxi Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Mami Sidina Borom Mboor la ilaha illallah la ilaha illallah
ndeysaan waaw la ilaha illallah la ilaha illallah sama waaji yaa ko yàlla tay ma way
kaw magal Géejawaay Maam Ibrahima Fall garmi baange tey ma wayil ndeysaan Ibrahima Fall garmi baa Cheikh Ibra sa kër maam Cheikh Ibra mi defar gaay yaa fi def lu nu naan ak a doy Cheikh Ibra sa kër maam Cheikh Ibra mi defar yaa fi def lu nu naan ak a Cheikh Ibra sa kër maam Cheikh Ibra mi defar gaañi yaa fi def lu nu naan ak a doy Cheikh Ibra sa kër maam Cheikh Ibra mi defar yaa fi def lu nu naan ak a doy Cheikh Ibra sa kër maam Cheikh Ibra mi defar yaa fi def lu nu naan ak a doy 100% Cheikh 100% Cheikh Ibra 100% 100% Maam Ibra 100% 100% 100% léegi nag ma ñëw woy wi laay woy sëñ Lamine nag ndax ñoom ñaar ñii ma ñëw léegi ma ñëw woy nag dama koy maam